justice bi laa mere ndax dëkk bu mel ni Sénégal naka la ilaha illallah man de fase naa dunya am na benn maire tubaab bu dëkk fii bu mën a fen bu mën a kàcc boo xam ne kanamam gi boo ko gisee ak kanamu maire bii benn la amul sotti ceeg def ci amul leen wute maire nag man waxuma li nga wax du dëgg waaye sa kanam gii am na kanam gu may niru te nag maire li ma lay fàttali mooy bul fàttali ne ñun dëkk bii ñu nekk nii dëkku Adji Sarr la dëkk bi li ko taal ba rey fi 45 nit yëpp ajee ko waral ci ay kàcc bind nañ fi plan ba lu ne xew na fi fii lu ne xew na fi fàtte xaju fi te ku fi fàtte ñu fàttali la maire waxuma li ngay wax amut waaye maire li ngay def li ngay nettali seet ci yàlla maanaam jéema la collegare il cervello e la bocca perché le tue parole non sono coerenti maanaam parole yi ñoo jubawut maire bu nekkee li ngay wax nii amul jéema la reculer ca ba muy teel te xam ne booy xam nga man problème bi mu amee ba léegi man nanguma ci yeey yàbbi parce que man justice bi laa mere ndax dëkk bu mel ni Sénégal naka la dugg si añ mais Fallou ñëwul dugg si après Fallou daa ñëw di saaga ndey maire bi di toj beelu weñ yi di rajaxe kër gi xanaa ne ay sarab lii moom mu lànk bañ a ñëw añ si gis nga maa ngi lay waatal ci yàlla ne nit ku set bàyyil yàlla mi ngay waatee yow barke alxuraan bu fekkoon ne waatee yàlla di duul da ngay saxi béjjën kon yow xam naa seenam yëpp ay béjjën lay doon witti laa doomi gor laa du ma fen mais mën ngaa doon doomi gor sa papa doon gor sa yaay doon gor nga dudd doon jaam doon dul kat loolu mën naa nekk wala mënul nekk bu fekkee mën naa nekk nga di la ma wii bu fekkee mënul nekk nga ne ma noo mënul nekk sa yaay mën naa baax sa papa baax nekk imam raativu dëkk ba say nijaay ñëpp di jàng alxuraan yow nga judd doon doomi xaram judd doon fenkat loolu mën naa nekk te sa mag bi ñëw après da koy firndal dugguma ci njuñ jaaj dugguma ci ay kalan du ma def lenn loo xam ne lu naqar yàlla la mais maa ngi lay waatal ci yàlla ne mbir mi képp ku ci wax maa ngi lay waatal ci yàlla ne yàlla na ma yàlla àtteeg yow de barke alxuraan bu la yàlla àtteeg nit ñi billaahi wallaahi xoolal ay bërëmu ngay def ci kaw air bi biir péage ba ngay naaw di përee di sumeeku di naaw yow na la yàlla àtte ak Fallou kese ak famille Fallou barke alxuraan ko bu ñu la àtte yi ñaar kese bu yàlla waxoon ne kuñ àtte rek ñaar ñu àtte rek dinañ ko wan ne ko ñaar ñi àtte nañ leen lii lañ teg kii barke alxuraan kon yow àtte dina neex trop boo dina ñaan naa yàlla fekk gudd fan ndax ñi ci wax ñëpp amuñu ci benn preuve amuñu. waaye yow dimbala ñu man aw ma ci benn preuve mais déglu naa nit ñi li ñu wax ci côté Fallou yow déglu naa li nga wax sa côté man xam naa ne sa côté li ngay wax yëpp ay duul la amul lenn lu ci cohérent. neexul la rek nga jaarale ko ci viol ñu tëj ko ma doomi siamo topp nag mooy man affaire bi boo gisee bi mu xewee ba léegi waxuma ci man dama xamul Sénégal kon man Sénégal su ma fa ñëwoon nii léegi man su ma neexee nga romb ma yow ma xool la neexoo ma rek ma jiiñ la dara rek ñu tëj la kon daal Sénégal ku mu neex nga xool rek nga tëj wala parce que man am na loo xam ne c'è qualcosa che non mi torna c'è qualcosa che non mi quadra parce que man mënuma comprendre yow justice bi ñi war a xool médecin yi ñu affaire bi fi mu war a jaar lépp ñëpp xool nañ maanaam mënuñoo xam ne viol am na wala amul ba ñu war cee tëj nit ñuy tudd ay 15 ans ak ay 10 ans kon Sénégal léegi wóoratul kon ku la neex nga xool rek tëj am na lu leeru sama bopp moo tax man bi problème bi amee ba léegi man affaire bi man jaaxal ma lool ay dañ ko koy sos dañ ko koy jiiñ maire yi génn nañ man ma bëgg a xam ani justice bi ana ñu war a jaar ana ñu war a téye loolu ci loxo ana ñu mais warul demee nii xool nit ki neexul la rek nga jaarale ko ci viol ñu tëj ko ma doomi siamo